fatabarak allahum mbok yi ñu delu ci continuer ak yeen fatlenté sunu téré bi ñu am muqaddimatul aziya tay ñu wara jël faslu nawahidul wudu buntu bi lim ñuy jangal moy yi nga xamni da fay yaq ñap muni nawahidul wudu yi nga xamni moy toj ñap diko yaq arba'atun ñent la al awwal bi jekk ci ñent yoy ar-riddatu moy murtad wa hiya kufrul muslim moy weddik julit ginaaw bam tuube ba pare yalla ci yalla musul nit bu tubbe bu ko fekkone amé ñap ñap bobu yaquna su duggati ci l'islam bu bëgge julli day japp asani ñaarel ba ci to ñap asak moy sik sak fi wujudit taharati ci amagu lab aw fil hadas wala ngay sik sak ci toj aw fis sabikh minhuma wala ngay sik sak ci ban mo jitu ci ñom ñaar da ngay sik sak ndax jappu nga wala jappu wala da ngay sik sak ndax toj la nga wala toj lew nga wala da ngay sik sak woor na ni la jappu nga woor na la ni toj le nga mais xamoo bo ci jëk def ñetti façon yeb bu mu ci mëna doon japp li yaquna ma lam yastankihu ash-shak ludul ni ko xamni nak sik sak da ko dominer ko xam limi sik dafa bari bu boba koku den koy wax mu baye sik ci japp li gëna woor may kudul koku so sikke ci ñetti façon yi ni wax japp bi yaquna asalis ñettel ba al hadath moy tojle tamit day yaqu japp tojle huwa ma kharaja min ahad as-sabilayn moy lepp lo xamni dafa genné ci ñaari gennu way ala wajhi siha wal i'tiyad ci mu genn ci anamu wer ak ci lun baxaw ndax tay bo togon ba yag ben xeer wala per wala khalis genné ci sa fi ngay sa kabina lol du yaq sa njaap parce que lolou baxu te genn wo fofu mais bu fekke da nga tour ndox sa njaap yaquna bo kabina kadhalika ndiki nonu bo defé li ni tuddu ngelawal sa njaap yaquna ar-rabi'u ñentel ba ci to njaap al asbab moy ay sabab ay cause yo xamni moy tax sa njaap toj donte parce que njaap den wax ni dafa am toj direct am indirect indirect nak moy yi ñuy waja wax moy sabab wahi ñom salasatun ñetti façon la al awwal ba ci jek lamsu man tujadu lazzatu bilamsi moy nga laal go xamni da ngay am banex ci laal gog nga ko laal fil aada ci li nga xamni dañ ko aada wo laal di ci am banex ka zawjati lu demé ni sa soxna wal amati wala sa jeber moy jam bu jigen in qasada lazzata bu fekke jublu nga banex ci laal gi wa wajadaha nga am ko ci njappali yaquna awla wala sa jublu won ci banex ci laal gi nga laal sa soxna gina bu nga jappo pare waye nak am nga ko ci njappali yaquna aw wajadaha wala nga am ci banne min khayr khasd djublu wogo ci am ko ci njappul yaquna comme nako asma wi ba inde won te ñenti façon ya soko ci djublo am ko ci njappul yaquna soko ci djublul am ko ci njappul yaquna soko ci djublo ci amoko ci njappul yaquna bu fekke djublu wo banne ci laal gi amo ci banne nak njappul du yaqu illa al khubla nak ludul fon mom fil fami ci gemagne fa innaha tanqudul wudu mutlaqan sa soxna bu fekke da nga ko fon ci gemagne njap bi yaquna fa fala tura'i fiha al-ladha ken du ci limale ndax ken du ci considere ndax am nga ci banex ci fon gi wala amoko ci sa gemagne boko depé sa gemagne soxna rek sa njap yaquna wa qawluna muni wax bin wax lamsu man tujadu lasa bilamsihi aada wax bin wax ni lal ko xamne def na amé banex ci koko ci aada ihtirasan dafa bëgg nga moytani ku mim man la tujadu lasa bilamsi ci ko xamne boko lalé do am banex aada ci aada fa innaha la tanqudul wudu lolou yaq ñap
kassagira lu demé ni ndaw xalé bu ndaw ndaw allati la tustaha ki nga xamni motagula fotu amagul mazura gul xalé bu ndaw la ci ci aada xalé boko laal do am bané budé koko do yaq sa ñap wal muharram niki non sa muharram sa sœur rak ju jigen wala mag ju jigen ci aada boko laalé do am bané kal ummi niki non sa yaay niki non wal bint sa dom wal ukhti ak sa mbokk manana sa dom ju jigen te sa rak bu jigen wala sa tante yu demé non ñoon ci aada du ñaq ñap asani ñaarel ba mashu dhakari nafsi ñaarelu sabab ba moy nga lal zakara bo xamni dafa ci sakara bop la al muttasil ba nga xamni dafa jokk ci yow wo ñu nga lal zakara jambur nga lal ko bi bati kaffi nga lal ko ci sa bir tenk moy der bu xonk aw bi jambihi wala ci pet bi aw bi batinil asabi wala ci bir tenk barami aw bi jambayha wala ci petu barami min khayri ha'ilin ci dara duxul digeunte zakara bi ak loxo bi amdan mo xam ya ko tay aw zahwan ya ko wala da nga jum iltaza banex ngo ci lal gi am la wala banexu ci lal gi yep bu meuna am sa njaap togn la masuhu min al kamra waxuma nak mu lal kamra bi aw ghayriha wala ludul kamra bi al kamra moy nga lal ko ci kaw ha'il ñu wax bop sakara bi moy kamra boko lalé ci fekk ni amna dox seen digënté nak lolu yaq ñap walaw kana min wala yanha moni wala yantakhidu du yaq ñap bi masih ci lal ko min faw kha'il nga lal ko ci kaw lo xamni mo leen digëlé demé da nga sol ben tubey nga lal ko ci lolu yaq ñap walaw kana hafifan don te lolu dafa oyef wala bi haqqaha tindu saginu nga retan fi salati ci julli bo demé ngir ibab abu hanifa ñom neñu ñap retan dafa yaq ñap ay nak motax muni wala bi haqqa du chaay retan fi salati ci julli wala bi massi imra'atin du chaaginu laalu jigen farjaha payam jigenit bu laale kanamam moy du laal du yaq ñapam alal mashabi ci mashab bi nak waqila amna ñu ni yanqudul mutlaqan amna ñu ni da fay yaq ñap definitive obliga da fay yaq ñap li lu meuna xew moy jigen bu laale payam rek waqila amna ñu ni yanqud in habadat alay amna ñu ni bu day yaq ñap bu fekke da ka ngep aw atlaqat wala mu dugal loxom motam ay adkhalat yadaha bayna safaraha wala mu dugal loxom ci digeunte e tuñu kanamam bu dugale loxom ci biram nak boba day yaq ñap bu laale ci kaw rek ñen ñineen du yaq ñen ñineen su ko ngebe day yaq wala yantakhidu du yaq ñap tamit in massa zahirahu wala bu fekke dafa laal kaw gi rek du yaq ñap wala bi massi dubbin du tiaginu nga laal sa togu kay lol tamit du yaq ñap wala al unsayn tiaginu nga laal sa way yoru lol tamit du yaq ñap moy ñaari doñ yi nek ci suufu sakara gor laal ko du yaq ñap wala bil ilhas min khair al du tiaginu tukkal moy sa zakara yeketiku min khair lazzatin ci ludul banex wala bi lazzatin bin nasr du tiaginu tamit banex bo xam da nga xol jigen ba tax sa way yalla juk budul banex bobu du yaq ñap min khair majin ci ludul genn masiy nak su genn su yëkëti ko nak ci genn masiy ñap lay yaq wala bi tafakkur khalat du yaq ñap mahalla zatin fi qalbi ngay khalat jigen am banex ci sa xol kesse du yaq ñap min khair in hazin ci ludul nak wa yalla ji yëkëti ko bu jugé nak tabarakallah da fay yaq ñap inshallah ñu mëne ko fo benen yoon di jéggulu ci terme yi fa tabarakallah